يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم مولاي. ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di bëgg ci dajé bi di dajé bi islam nga xam ne jullit amul lu dul moom dajé ngir fàttaliku ak fàttali xam ngeen ni muy tey muy ëllëg ñaari wàccuwaay rek moo am amul bu ko ñetteel bu njëkk bi mooy li suñ borom ne fadkuruni adkurkum fàttaliku leen ma di leen fàttaliku. Suñ borom ndax day fàtte bay fàttaliku déedéet waaye fàttaliku leen ma jëflanteeg yéen jëflanteeg kuy fàttaliku. Ñaareelu wàccuwaay bi mooy lim ne nasuullahu fa nasihum am na gaa ñu fàtte yàlla suñ borom fàtte leen. Suñ borom ndax day fàtte déedéet waaye daf ne ku ko fàtte mu jëflanteeg yow jëflanteeg kuy fàtte. Jëmm ji waxtu fàttee boromam suñ borom daf koy fàttali fàtteloo humanité fàttali ko fàtteloo ko honoram loolu mooy li alquran wax rek ne nasuullahu fa ansihum wa anfusahum ulaikahumul fasiquna. Am naaw gaa yoo xam ne dañoo fàtte yàlla suñ borom fàtteloo leen seen bopp mu ne ñooñee ñooy fustax yi. Kon nag ñu dem ba àgg ci jamono joo xam ne jamono yu mujj yi lay wax nga xam ne tegtali ngam réer na farci xol yi. Loolu benn poyetu arab waxoon ne ata zamana banuhu fi shabibatihi fasarrahu wa ataynahu ala karami. Nee na jamono gaa ñu baax ña dañoo ñëw ba jamono tolloo ci waxambaaneem jamono dégal leen jox leen mboolem aw yiw ñu jël ko yóbbu. Ñun nag ñu xaar ba jamono màgg ba nga xam ne ay sagar rek ak i màggatin moo fi des ñu soog a ñëw ci jamono jooju lañ tombeel noonu. مورال بنن شاعر نه هذا الزمان الذي كنا نحاذره في قول كعب وفي قول ابن مسعود من الدهر به الحق مردود باجمعه والظلم والبغي فيه غير مردود. نانا جامونو جي نيو دوند جامونو ديكو جيتو وون اك جي نيو نيك اك جي نييو جامونو لا جو خامن جي سيدنا كعب اك عبد الله بن مسعود دان ناني واخ نه بغ فانو غود جارول نيان يالا فككو جامونو جو خامن جي ko taaj dëgg ci kan ci kanamam mu sànniwaat la ko kenn du bëgg a dégg dëgg kenn du ko jëfe tooñ ak ndewte moom wesaaroo ba fes dell àdduna te kenn dootu ko wedd ñu dem bali bonoon doomu aadama yi baaxal ko li gënoon a yées ci kaw suuf nga xam ne suñ borom alag na ci aw xeet yebal sayidna jibril mu yuuxu leen te bëgg ñoom ca laafa ma dem ba ca kaw asamaan mu bittal ñi leen taw ci moom ay ci seen kaw ay xeeri tooke boo demee ba tey barul ma yit lu naaw ba tabbi ca dal di faat la taxoon suñ borom alab xeet wowee doomu aadama yi daganal ko ci seeni réew léegi di ko jëfandikoo li ñuy tuddee ak ngóor jigéen. Kon nag mu di jamono joo xam ne way feebar yi buñ masaan a wopp fañ daan fajoo ña daan fajoo ñoo wopp léegi. Kon nag ana ki wopp moom nu muy def fanaa xaar deere alquran ne fa xalafa min baadim xalqum adaau salaata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalxawna xayan. Suñ borom nee na am na gaa yu baax yu fi nekkoon jaar ca yoon wa di def lu baax di ko digle fuñ toll di xalaat seen borom seen xol yi di fuur seen expérience bépp dëkk ci seen borom nee na waaye bañ fi bàyyi ko ay jëmm ñëw wuutu seen ginnaaw sànq julli duñu julli waxtu am te ñoo xam ni sax duñu far julli topp seen bànneex di jaamu bakkan ak bànneex. Suñ borom nee na gaa ñoo ñu dañu tafeer xayyu xayyu soo demee ci téere tafsir yi nee nañ ak kàmb la gu xóot ñenn ñi di ko tudd jubbul husni nga xam ne am na chaleur buy génn ca kàmb googee saa su ne ëll day lakk sawara ni sawara di lakke nit noonu la kàmb googee la cee génn di lakke sawara sawara di yuuxu. Suñ borom ne na kàmb googee xaroo na ko ñi nga xam ne dañoo sànq julli wacc fa seen jaar jaar yi way jur yu baax ya topp seen bànneex di jaamu bakkan rek.
مرة كان شاعرين يا علماء العصر يا ملح البلد ما يصلح الملح إذا الملح إذا الملح فقط نين ينبرم خان خمي جمانو ين دي ين يخرم تريو bu ñam ma taana lew dañ naan indi leen xoram bu xoram ñewé ñam defaru légui nak xoram ma daan defal ñam xoram ci bopam mo yaq kon fan la ñam jëm kenn mëna tu ko defal so démé ci yaawlo mu dindi imam al-ghazali bayti sha'ir bi mu indi bayna kiman ajibtu li mubta'id dalalati bil huda wa man yashtari dunyahu bid din a'jabu wa a'jaba min hadain man ba'a dinahu bid dunyati wa utahu min zain a'jabu sha'ir bi neena yemu na gep gu yemu ci jëm ji jël ak reer jënde ko am jur néna koku yéme né waye amna kenen ku gëna yéme moy ki jaay diinéem jënde ko adunaam koku tamit ku yéme la waye koku limi yéme yéme amna kenen ku leen gëna yéme moy ki yaq al-akhirah ngir defal ko adunaay kenen koku mom mo gëna yéne ñëpp mo gëna yéme képp ko xamni ki ñing lay yéme tan ak doom adamé wara jëfëndiko xel ndax xam ngeen né xel boko da jëfëndiko moy wara li tuay wax méditation day xalaat kimaani asamaani di xalaat kimaani suufi day mujj lo xol gis ci yalla te jëmmi bokk ji dang ci xalaat di xalaat kimaani yalla def ci yow ci nga jaaroon bi nga ñëwé fi légui tay nga joggi fan nga jëm dé nga di ci xalaat kimaani bi suñu borom dem xalaat dékki xalaat waxum damel loolu yëpp dang ci gëna ñëw ci kanam tuti inshallah ta'ala alquran yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddalu law anna bayna wa bayna amadan ba'ida mune way yuhasirukum allahu nafsu wallahu ra'ufun bil ibad suratu al imran suñu borom neena bisa nga ci seen kanam bis bo xamne bi ngeen ci agge bakkan bu nek la nga jeboon muy lu baax muy safaan da nga ko fekk mu tew di la xaar kenn mu ko jëlal li nga jeboon ci lu baax da nga bëgg mu jégeel da nga ci kontaan nang koy xolal day nak waar waye jëf yu ñaaw yi nga jeboon wax yu ñaaw yi nga defoon so tañoon ni asman sore ko wala ni tenku sore so bo sañu jëf yoy yu sore la noon mo la suñu borom neena na ngeen ma wattandiku moy du leen mala yalla wax yu hasirukum allahu nafsuhu ma tax ñu lay wattandiku yow goor bi mu na xala xolu leen ñima ñeewan ci yeen ak yermane ji ma am ci yeen su yeen sama jamm ni keewal bu nek defal na leen ko di xaar ngeen jamm ma rek ngeen top setan yi fa jamm mo la faw lu jamono yaq yaq lu jikko yi soppeku soppeku suñu borom da na sak aw gaay yo xamne ñoom dañuy bëgg yene jaar ci yoon wa rek lu leen ci mëna dikkal rek ñu nekk buñ ci yam baay suñu borom sant na jull yi nañu am kureel bo xamne bi nañuy diglu lu baax di téral lu bon donte tol la bo xamne du ñepp ñoko mëna gaddu mune wal takun minkum ummatun yad'una ila al khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna neena na am ci yeen aw xéet wo xamne dañuy wote jëm ci lu baax fuñu toll di diglu wu yiw di téral lu bon ak luñu fat suñu borom neena ga ñoñe ño kilo dina bu bakkar siddiq rek xam ngeen ne contrat yi mom danaka day mujj rek nek dana tem ndax su fekkene mbolam koy santane ben la dana am tem yo xamne danaka dang koy waxat waxat ko rawat na mbolay yi diko takku wat muy gëna dess gëna bet ci xol yi ba tem do ko fatte tre dina bu bakkar siddiq dafa tok ben way ñew ci mom ne ko man kat dama romb jëm jo xamne ji mi ngi ci munkar ci mbeddi madinatu munawara dama ko bi nga te ne ko bayyi li ngay def munema yow man sama lorange ëlëk dula wañi dara bo tabé aljana ya koy bané xol man ma tabé sa wara sa yon neeku ci kon baye ma sa li sama li may def dal dina ko muné ko lolu foko tek muné ko alquran né won ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusukum la yadurukum man dalla idha sadaytum ila la yamarjukum jami'an fayunabbikum ma kuntum ta'maluna muné ko suñ borom néna ci alquran yeen gañu gëm yalla na len seen bop doy ki loru ki reer reeram go dulen lor ndegam gindiku ngeen yen ñepp seenu delu way mi ngi jëm ci yalla bu ngeen demé ci suñu borom mu net li leen xabar leen la ngeen jëfoon kenn ko ne mu taajal la sa jëf diko waji waxe sayyidna abubakar siddiq ak liko waji tontu abubakar dal di tang jeerel yeek ci kaw ci minbaru yonnati sallallahu alayhi wasallam def khutba ayyuha an-nas innakum taqrauna hadhihi al-aya wa tu'awilunaha ala khilafi ta'wilha yen do maadame yene ngi jang aya ji waye yene ngi fay taawil lu bokku ta taawilam aya ji suñu borom wacce ñun ñi tax ak yonnati sallallahu alayhi wasallam taxu ñu aya ji jox ñi top ci ñun taw ñu ayé ji jox waye ñey ñew ci mujjuk jamono ño tax ayé ji ñew dal dina man day dégg na ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mune ma min qawmin amilu bil ma'asi wa fihim man yaqdiru an yunkira alayhim falam yaf'al illa yusuk an yu'mum la bi azabin min indih amul men mbolo mo xane mi daño bokku fami wala ñu bokku giir wala ñu bokku kër wala ñu bokku andano ci xarito ñu gis kenn ñen ci ñoom di def ak moy yalla ci ñi man ko diinga man leen ci adindi defuñu ko xana ñu ne sama yoon nekk ci di wax naan deretu bop du moy mbokum borom suñ borom neen yaron nabi sallallahu alayhi wasallam neena bu mbugal me wacce kero deret dana reesu mbokum borom yeen ñi ko gisoon te dañ ca wax mënon ko fajj te fañu leen ko bu mbugalum yalla wacce dana leen matale yeen ñepp lu dal ci kaw ñako doon def rek lool moy li alquran wax wa taqu fitnatan la tusibanna alladheena zalamu minkum khassa
مولى صلى الله عليه وسلم نه بل اتمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر حتى اذا رايت الصحا المطاع وهو المتبع والدنيا المؤثره واجاب كل زير ان برايي فعليك بخاصه نفسك ودع عنك امر الاوامر صلى الله عليه وسلم نهنا رك ديغل لين لو باخ رك تير لين لو بون ني نكو باكاج مو نه خنا صاح لين تي رك ديغل لين لو باخ تير لين لو بون ني نكو باكاج باكاج مو نه خنا بوب نين جي سين ني ناي سين علال ناي سين نوبي با نغو دنيو توك جيب جتا يو وارات كو واخ مو نه لا بول ما وار nit ñi top banex jël aduna mu gënal leen alakhirah nit ku nekk xelum bopam doy ko neena su boba nak fexel fo muccé ndax nit ku nekk sa premier farata moy sa muccu bop foy jaar bu muccu mom moy sa premier farata bala nga xalaat doom ju muccu son su muccu yow sa muccu bop mo jitu doom yi nak bi nga xamné ya leen jur tak soxna yi borom neena ku anfusukum wa ahlikum naran fegul sa bop sawara fegul ko say soxna ak say doom lako moy kat lo julli julli lo jaamu jaamu yalla te bayi len te tiaxar yak moy yalla ga ala do tabe aljana bayi len fa dañ lay def rat poñe ne la do dem bayi ñu fi ndax yañu ñu ni fonti digelo ñu téré woñu won ma rasulallahu alayhi wasallam ne fa in min waraikum ayyaman as-sabru fihi mithlu qabdi alal jamri lil amili fihi ajru 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum khila ya rasulallahi ajru 50 rajulan minna aw minhum qala bal minkum sallallahu alayhi wasallam ne yeen sahaba yi ma tassé jamono buñ démé ba ca seen ginnaw ni ginnaw su boba muñ ci diine dana jafé su boba japp ci l'islam muñ ko te mu deug ci yow dana mel ni ngam xawul xala sawara ni metti xara ngam xala sawara day metti na neena muju jamono ji muy sun jamono yi ni toll ak la cey ñal cey tok neena ngam diine ni ngam xala sawara metti bo dul jambar deug dang ko sanni dem ci banex ba taxan ya ngir bëgg am jam dañ la dekkal neeg bu nekk dañ la day jaay lu amul wala li teel na bané warta mel li bo dé goné ci jigen bo dé mur sey sang sey cër ñaan la daga gap teñ ji wala do dox sax mag sax ndaw daga wara dox sax ndaw nangam ak nangam loolu lepp di lay sheytaan yo xamné sheytaan ay jaar ci lami ñi ñi lako wax nit ñi waxu ñuko way sheytaan koy wax diko jaar ci lami ñu doom adam yi sallallahu alayhi wasallam ne su boba kenn ku gor gorlu ci yeen ba jëf da amna tiyaba yi juroom fukk ñu jëf ñu nako yow ma yalla yoni juroom fukk ci ñoom wala juroom fukk ci ñun mu ne def juroom fukk ci yeen ñi sahaba yi ma xol gëm ma top ma te mu juk jamono ku gor gorlu ba def benn bu baax juroom fukk tiyaba ci tiyaba yi sahaba lay am lool dafa yaatu bu fekkon ne tay tew nga ci mel mbolo ñepp fatte yalla sheytaane leung leen lu mel na nga dem ci jotaay goona ñi ngay tegg ay sabar ak wala ñuy misige def ci xaan wala ñuy wure ak dam yeeg di def yu ne mel yow nga tewlu yalla di tuddu yalla tuddu go xamni tuddu go laqatu la suñu borom ëlëk daf lay jappé ñu demon tolu xare ñepp daw yow nga def ci tolu xare ba jakkarlo ak non ya wala bis bo xamni bi bokul ci wëru koor nit ñepp di lekk ka naan yow nga wol bëjëko woor ci bis bu tang ngir jëm yalla tabaaraku wa ta'ala wala nit ñi di nelaw fi nelaw neex wax ko sedd nga juk ci sedd bi japp ci ndox mu sedd mi ñaari rakk do nga julli ko ñaari rakk yow suñu borom dara la ci fay ay junni junni maqama yowmal qiyamati nga rawé ko ño xamni ñu duñ xam fo jaar ba amon fi jëf jojo nabi sallallahu alayhi wasallam neena la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum suma yado qiyarakum fala yustajabu lakum sallallahu alayhi wasallam neena faw ngeen digle lu bax faw ngeen tere lu bon wala bu ngeen lanke bañ ko def suñ borom dana yeena jël ñi yeesi yeen xetal ko ci seen kaw suñ borom day tan ci seen bir ay president de la republique yu len di japp di len ray guddé ak beccëk wala tan len ay bour yo xamne dañuy war ci seen kaw di len dañal su ba defé su boba ñi bax ci yeen buñu ñaané yalla dootu ko nangu ana xamul lo né nit ki lu mu bax bax day gis lu nakare yalla té waxu ci mba xam nga def na bis bu musiba ñëwé yobalé ko lolu bo jang iyaw lu mu din xata bobu yak nag na ko net li yont yalla isa ak rob molo dekk bam robbo ñepp faatu ak kat ko yalla tontu won gëm ko digalon ak la borom xam xam ba tontu xista bobu yag nañ koy netali kon nak ñu dem ba ag ci jamono jo xamne mo gëna graw ci jamono yi aw ay not na wiw reer not am njub julit yi mom xam li nekk ci journaux yi mo leen gëna xamal li nekk ci sen mo leen gënal xam li nekk ci tire diine yi aduna bepp man nañ la wax li fi xew bude xalé yi mom équipe bu football bu nek ba nek France ak Allemagne ak Italie dañ la wax jour bu fa dakk football ak ñaata bit lañ duggal waye bo leen laaje sahaba yi mom amna ci ñoom ni juroomi ñent sahaba dong bo leen ko laaje duñ la ko waxal am ñoo xamne juroomi saari alcorane bo leen ko tarelo duñ ko tarelo ñu la ko taré waye xamnañ ay Michael Jackson ak ay Abedi Pelé ay ñu kenn xamul dañ la ko mëna tuddal te fekk na da nga warona xam li gëna jégé soga xam la sori ak julit mom bu xamé borom mom xam diinem na xam aduna nak leneen lu nekk man nako xam waye amna lo wara ñëk xam na nga ñëk ne basin nim bala nga ne abc alquran hul khul la yasil khabith wa tayy wala ajabaka kasratul khabith fataqul la ya ulil albab la'alakum tuflihuna suñu borom neena bakka bi taxaw lu sobe mom de yem mukk ak lu tey ak lu sobe li lu bon li lu mu bari bari ci aduna neena na ngeen ragal yalla yeen way xel yi amana ngeen taxé
mara sallallahu alayhi wasallam ne wa minan nas man yamutu nisfuhu wala yanzujuru nisfuhu al akhar neena amna ci nit ñi ñoo xamna ñi bu seen genn walu deewon ba de koy ba wo bang tok ci genn walu ga sax deena tutax ñu jajju ndax lu ko waral lab nañu suux nañ suux goor ñu dootu ñu suqali ko ati hadith bo xamne sayyid ibn jubayri jele ko ci abu musa al ash'ari yanan bi sallallahu alayhi wasallam neena man sami'a bi min ummati aw yahudi aw nasrani falam yu'min bi lam yadkhul al janna sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne ki muhammad yalla ko yoni tabina ci sa nopp bi mo xam arab nga wala juif nga wala chrétien nga te gemul loma neena lo meuna def ci kaw su do tabbi aljana neena aljana mom kuma gemul do ja tabbi ak lo meuna jëf lu sa jëf bax baxna jëf yu bax yi ngay jëf mo xam ab juif nga wala catholique nga wala nga nek ab athée wala lo meuna don yi nga xamne yi nga am dañuy topatu ay valeur humain le demene croix rouge yi ni bindo jëf yoy ñi def luma baax baax bu len taxa kaddu aljana de waye amna lu len ko yalla di fayé fi ci aduna ben suñ borom defal len ko njabol ku barkel wala ñu defal len ko alal ci bari wala fan mu guddu wala wër gi yaram wala sax mu defal len ko sukurat ak ndess woyof waye aljana yalla ji mu ko gëmul muhammad sallallahu alayhi wasallam do jotta bi mala suñ tuba neena wa amal li dunya khatra ma takunu tamkusu fiha ayyuha al-fatinu shamud bamba neena yow sama talib yow julit bi na nga jëfël aduna lu tollé li ngay sax ci aduna diir bi ngay def ci aduna yow sama talibé na nga jëfël sa bop bopul yalwani bul sarxu ji sa ñaqul loxo dé ci dundu waye nak bu lolu soté yexala godi amna mala défé wa amal li ukhra qadra ma taqa ghada fiha wa man khalafa za la qarda cheikh amadou bamba néna al-akhirah jëngë jëmit na nga jëfël al-akhirah lu tollé la nga mara sax ci al-akhirah xana kon néna la jëfëlal al-akhirah lu ëpp li ngay jëfël aduna ndax sax aduna jëfël aduna sax mom boko sétdo réellement amul ndax aduna ci l'islam di nangu moy aduna ci day dagal ngir mëna défar sa al-akhirah waye défar aduna ngir aduna rek lolu l'islam nangu wuko dana wa amal linari la qadra sabika ala sidadil harri an law tasluka cheikh amadou bamba néna sawaraw yalla wa nak na nga jëfël sawara lu tollé la nga mëna muñ ci sawara buñ la ca tabalo xana kon neena la bul jëfël sawara dara waxuma la ñu tabal sawara waye xalu sawara wu tooti bo ci tégon sax tan kenn du la né waccu mom do la né waccu mu mukk wala la ko kenn wax jog nga ci xalu yaay jogal sa bop kon nak bu la señtu ba né jëfël la sawara lu tollé la nga mëna muñ ci sawara buñ la tabalon ci biir loolu moy bul jëf dara lu lay jégal sawara kon nak wax joju dafa dekk dekk ak li ben hakim waxon rek wax joju nak ñu bari ñu koy tuddé ab hadith walal waye du hadith amal li dunya ka annaka ta'ishu abadan wa amal li akhirati ka annaka tamutu ghadan ben hakim ko waxon jeufalal sa aduna ba melna doto de mukk waye jeufalal sa al-akhirah ba melna tay ngay faatu alquran wa kadhi fi ma ataka allah dar al-akhirah wa la tamsa nasiba ka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allah ilayka suñ borom neena ci alquran al-karim neena sakul ci lis li la suñ borom defal na nga ci sakku sa keur al-akhirah waye nak bul fatte sa keur ci aduna wa legi nak ay joju mune ci sukkandiko ba li ngay deggal lu bari ci yennati gaay ñuy wax ci yenn radio legi gem aduna duufal aduna ne suñ borom neena wala tan fa nasibaka min ad-dunya nang cheikh ma ayji waqtahi fi ma ataka allah dar al-akhirah lila yalla diggal lila yalla jox sakku ci keur al-akhirah waye nak bul fatte sa keur ci aduna kon julit bi nenañ ko farnul ci al-akhirah ba leg leg aduna di efate ci sa kanam leg leg nak ndegam nit ku complete nga ndax al-kamil man la yufu nuru ma'rifati nuru wara'ihi julit bi ma seuk moy murid bi ma seuk moy jëm ji nga xamne leeru yalla du sotti ku ci kawam ba tere ko sam kero bam gëne ag ci suñu borom kero bam gëne bu ay leer kero la gëna fonk sharia kero la gëna jaar ci siratal mustaqim kon suñu borom daf ne lila yalla dikke ci aw yiw ak xewal takku ci keurum al-akhirah waye bul fatte sepp ci aduna masala bu fekkone tay sa buntu keur naaju dafa tang nga bëgg fi kër nga jël ak garab diko jëmbat attention bi ngay jëmbat garab gi yeneel ne suñu borom yene naaje kër lu ma sama njabot waye suma fi faato bi ma ngi dund sax julit bu dogat naaju japp ko bu toge ci kër gi yene wala naaju faggu nof lay boowe ma jam nak mako bindal ci sama téréw jëf al-akhirah garab gi bu meññe picc mu ci lek ben doom wala doom ma nga bi rot ku ci lek yow yalla na nga mu bindal tiyaba ja ila akhiri bo de gasu ten yene ci lool bo de tabax keur yene ci lool lolu mo do seigne touba neena jeufi topi boko jeufé da nga am tiyaba mo xam yene nga wala yene wo julli ak wor ak asaga gi ni mel boko de jeufandiko jeuf bo yene am tiyaba bo yene wul am tiyaba yene gi nak da koy gëna confirmer waye nak amna leneen lu ci nek moy lu demena sol mbubu lek nan teub nelaw ak sey ak yuni bindo yoy boko yene top yalla am ci tiyaba boko yene wul nak do ci am dara
sa soosam bu mi yaako xotti ñu bané ko ba mu dëgë këng rafet lool nga diko yeneen nga diko salne bismillah ta'abbudanillahi feek yaang koy sol mi ngi taaru ñuy yem sa yere yu rafet yi waye feek yaang koy sal malaayika ñu ngi lay bindal tuyaaba waye boko ci yeneewul do am dara lool may wax taxi ma abadallahu ta'ala al-akhir wala tansa nasi bak min ad-dunya kureen bu nekk nak am nañ seen aduna sallallahu alayhi wasallam ne won hubiba ilayya min dunyakum salasun am ni saw wati ba joyel qurratu ayni fi salat gis nga newul sama aduna newul aduna ji waye def na sahaba yi bëgg lo nañ ma ci seen aduna yeen nit ñi bëgg lo nañ ma ci seen aduna ñepp bu ñëk bi moy parfait gëpp xam nga ne di matière bo xamne bi dafa nekk ci kétra nekk ci asli suñ borom défé ñu jël fulo ci ségal ko direct bi direct lañ ko dal di génné def ko parfait mo xam misk la wala zafran waxuma yi nga xamne dañ ko transformer def ci ay matière chimique mu yenen xéet parfait taxul won sallallahu alayhi wasallam di wax ndax boba jull li juddogul ba xéet parfait yu mel nonu am mu na ñaarelu lima suñ borom bëgg lo ci seen aduna jigen la femme waye bu xalaat mukk na yow bëgg bi ngay xol jigen ak la nga bëgg ci jigen mom la sallallahu alayhi wasallam di wax dedet fam tollu wofa fami waxe waxe wofa sallallahu alayhi wasallam bu ne bëgg lo nañ ma ci seen aduna ci parfait ak jigen moy jigen mi ngi ko bëgg ngir mbotum yalla mi nga xamne yalla def nako ci mom mbollem li dox ci kaw suuf jigen na ci gëna kimaani jigen moy isinu suñu borom nit ko gis muy waxu ci kollu jigen moy isin diko yalla liggey malaika dugg na ci sa biir yow soxna ci yalla jox ko fi ñenti kat waji da fay gudd fan wala day gatt fan day texe wala day texe day am wërseuk wala day ñakk wërseuk ila akhiri malaika di wax ak yalla bu nekk ci sa biir bi di xar ay bëpp di jëmbat ay bañ di xotti gemmiñ di duggal ru yow ngay wéyalé ak mom yow ya warona gëna waru ci kaw suuf xana xam na jigen ño waron di war goor ñi waru ñu wona sagal ba goor di len war jigen na warona gëna ragal yalla wara gëna sam ndax mom moy isin bi nga xam ci la malaika dugg suñu borom diko yebal ci biiru malaika muy liggéey limay liggéey kon fa wala sallallahu alayhi wasallam waxé né bëgg yalla bëgg lo na ma jigen ngir ngot momi waye néna nak li sedd sama xol deug li dal sama xel deug moy julli mo waral wa taatu ma sala dem ba leeru yalla du soti ci ko ci ko ba melni lu ko beug jamal ba at nu ko su dege nandu day dal di feex day tax day dal di jakarlo digentem ak hadratu rububiyya da lan togo yag mu ne arihna ya bilal yow bilal nopal ma du bilal ne allahu akbar rek limi jankon tay day dal di feex waye mu jina ci julli bu taxawé am jam bu ru ko am jam waye mu jina sujudé do du meuna yag ci sujud bi lako waral sallallahu alayhi wasallam neena aqrabu ma yakunu abdu min rabbihi wa sajidun jam bi fimi gëna jégué borom mom moy fimu sujudé ndam na yow nit sembul fi nga gëna jégué yalla moy fimu sujudé ci julli khalaatal ku melni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa mujj bu ne allahu akbar bu keppé jëbi ci kissum léré suñu borom da koy lak day dal gaaw rek sigi wat du meuna yag ci sujud bi sa sama dana kambar di julli boko jégué niki kaw dir bobu di bax di wañal kurru joji moy def ci kaw gas bi wala ci kaw tal bi non ngay dégg dëndam bi di ko def boko masana ci Mam Ibrahim Khalil Abou Massa na kaba di julli boko dande 2 km da ngay deg ni deug di dire lolou moy julli mu takona ya deug gaay jega yalla deug ragal yalla deug mo rasul allah sallallahu alaihi wasallam wajhul qurratu ayni fi salat sama xel mu dal deug yalla mang ko defal ci bir julli mom ma walal kan ci arifuna billahi ibna ta'illahi bami mas nilal misal momu kan ci arifuna billahi keren sax ne recommandal lahum al adab ala tarki talab i'timadan ala qismatihi wa istighalan bi dhikri an mas'alatihi nim ko waxe ci matul hikam mune len ci arifuna billahi damay wo damay wëru ci wolu ba bi ci daye gomu dootu ñaanati yalla dara dootu ne yalla may ma dañ nan yalla ma ngi ni lo def baxna da jangé téré seigne touba mom xamné moy bour ci wex gogo mom néna daf yi wajal bi khidmatul hadil amin ma al amin wal amin néna sama jang ak sama ñod moy ligéyal ñol makk rek man ci tol bay dootuma xëc bayena yalla sama bop lama don wara pouss ak di ñod légui ma nekk ci tolum ñol makk bi kër kër rek soxla wo tuddu yalla walif laj ko ndax hadithul qudsi bi daf né man soxla wo dikki an mas'alati a'taytu afdala ma uti sa'ilina suñu borom néna ki nga xamné dima zikkar ak dima ligéyal doyna ko ba duma laj damay dem ci ñamay laj ma tan la gën lama leen di jox ñew jox ko ki nga xamni mi ngi may liggéey ba tolu ma laj bo amon tay sa ñaari dong wala sa ñaari xalé ñu wara bay tol kenn ki mum xey gatt goppam nekk ci tol bay rek kenn ki mum taxawami ci kër gi lu ñor rek mu ne may leen ma ci bu añ bi noppé ana koy ñëkati ba ka ci tol bay ngay tibal añ bu wam yobul ko ki ci kër gi mum da nga xamne bayiwul bopam mom bo lekke baxna bu lekkul tamit mom du baaxu non la suñu borom di sédélé yiwam bi tamit
kep ku jox suñu borom sa bok di jaamu yalla diko selal def li nga xamne mën ta ñak ci fagu ta bi ci dess lepp nga jox ko suñu borom gaay yi nga xamne ñoy lejeul suñu borom yalla mayma yalla mayma ah ñaan yalla nak dara ñu kawel ndax suñu borom bëgg na koy ñaan neena jaam bu ma dul ñaan mere na la waye neena ki nga xamne dima xalaata dima jikkel dima jëfël moko doy bam faté ma laaj moma gënal fop waaj nga ne fu mu tollu naan mayma mayma rek lool lepp nak xam mo la koy xamel nga soga mëna xam noy jëfël ndax bo xamul bo jëfé da nga yakkaté do xam noy réparer modo señ touba neena wa ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilatu sa'adati ajal neena nga xamne xam ak jëfé ñom ñaar ñoy yoonu taxé sayyidna hasan al-basri dafa doon wax imam al-ghazali net na ko ci minajul abidin utlubal ilma talaban la yudru bil amal utlubu hadha al-amal talaban la yudru bil ilmi dana wax ñu ne ngeen sakku xam xam bi sakku bo xamne du téré ngeen jëf waye na ngeen jëf yaamu yalla gi jëf jo xamne yi du dox ngeen digeenté xam kon na xam lu da am ay waxtu jëf tamit am waxtu bul wax mukk ne wessu na xam lu wala wessu na jang dañ ne minal mahdi ila al-lahdi jang mo ngi tambalé ci berso ba nga tedd ci nek ab lire ne wé ba bañ lay teudal teural ci koosu bamel bi di rop ci baxu bamel bi digeenté mi jang do fi wessu bis bu nek re war nga xam ndax tok yonent ak ali sallallahu alayhi wasallam neena idha ata alayya yawmun la azdadu fi ilman yuqarribuni ila allahi fala burikani fi tulay shams zalikal yawm sallallahu alayhi wasallam neena bis bu ma xeye ba jang na rasul te doli ko ma xam xam bu may gëna jégel sama borom yalla bu sama tenk tam jentu bisu kéro barké ndax xam ak jëf rek mo tax suñu borom sak lepp lu ngeen gis aduna ak alakhirah sax xam ak jëf mo tax yalla sak ko li fi ndaje lolu dal ayat alquran bi ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinni lulun ñu jaamuma kon jëfandi nonu suñu borom xam la be kon ne sakul binde bi mu sakalu lu jëf mu dal na allah allazi khalaq as-samawati wa min al-ardi mithluhunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman suñu borom neena yalla moy fi xamni ki mo bind asman ak sufi ngirum suñu borom di wacc ci seen digeunte waye lam jappé li ta'lamu ngir ngeen xam ne anna allaha ala kulli shay'in qadir suñu borom man na lepp dara tawuko kon suñu borom ñaari ay yoy bo len dendale suñu borom neena xam ak jëf motax mu sakk aduna ak al-akhirah da tax gaay yi nga xam ne ñoy wax naan buñu déggé yenn nit yalla yi wax yenn xam xam ñu naan loolu yonent bi waxuko won sahaba yi xamuñ ko won loolu umpulé la ak ñak gëssu rek ay ji ma la tuddal légui abdullah ibn abbas daf ko jang ba nopi ne law zakartu ma alimtu min ma'na hadhihi al-aya la rajamtumuni aw la qultum innahu kafir neena ay bi yalla xamal na ma ci ay mbout yu laqtu yo xamni buma ko waxon ngeen def ma li tubaab yox lapidation da ngeen ma tim dima sanni xeer bama de ni yefar la wala ngeen ne genn na ci l'islam ana xam xam yoy sahaba yi liñ xamone lepp waxu ñuko liñ xamone lepp bindu ñuko ci téré jëlala na sahaba yi waye imam malik mi nga xamne mo talib mu watta ngeeram rek lañuy top malik li ëpp ci xam xam yi mu gëss ko won ñewul ci mu watta loolu nga jang ben téré bu tudda fadailu mu watta nga xol lam dajale won ci ay xéeti xam xam ndegam tabi won yi rek lañ xamone lepp genn waxuma la sahaba yi waxuma la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon nak nit mom ci xamam toll rek nafa waxe fu xam xamam agul mu xamne xam xamam agul ngeen gese kat julit mom mata moytu da ngay jek jek daanu fo xamne yego ni daanu ndofa yebari dara taxul seen kebar gi suñu borom gënal leen te mere dañu jëlon waxyu manam ni suñu borom di sala xam xam yaronte sallallahu alayhi wasallam wër ko ci xel Muhammad sallallahu alayhi wasallam toge ba yag mu ñak toy xep gis gan ab dir lu mu sedd sedd ngay mu ñak ba jëbël ci sa su ñak yu commencé fenn muy jibri la nga nonu di def neena ma nangam ak nangam ak gaay na waaw a unzila alayhi dhikru min baynina waji man na tok ñi dem ak ñun ñukay gis malaika ñew waxal mom kenn gisu kenn degu ah ki la la day wax rek ay jaxan lay wax suñu borom ne balkasu bo bi ma lam yuhitu bi ilmi wala ma yatim ta'iduhu da ngay na wett lu seenu xam agul mo len lor mil mi du tiagenu da ngay dina sopp rek lu sama xel agul ma wedd ko do nga def da nga wedd lu bari da nga wedd lu bari kon nak xam xam ñaar la xam xamu zahir xam xamu batin xam xamu zahir mom la ci du def fek xam xamu batin bi mo lañ lay tudde tasawuf fiñ tuba neena xam xamu fek bi ko am man tafaqqa ila tasawuf fa zuhu tafassuq tarih fa'rid la waqt kep ko jang atal sharia ba xam ko te jang xam xamu tasawuf serigne touba neena fasikh na fasikh moy kan moy ko ay jeufam yak waye nak tafan ba bo man yeppum la ci na fa innahu yaqulu
لو كان لنا